Michael X mi ngi judd le 29 mai 1925 criminel la woon waaye ci kaso la tuubee ku bañoon tubaab la ngir dañ ko bañoon kaso bu nekk tëdd na drogue bu nekk naan na ko sàngara bu nekk waaye ci biir kaso la tuubee ba mu tuubee ba 1964 ci la aji jee Makka ndeysaan xale la dafa niroog Cheikh Anta Diop moo tax man ma bëgg ko lonet yi muy sol comme Cheikh Anta moustache bi comme Cheikh Anta mu dem aji Makka ba mu ne tëll xool kaaba gi dafa daanu yuuxu comme que la ni mu yuuxu wóoy ñu ne ko why do you cry lu tax ngay yuuxu mu ne I crying because I see the Kaaba is black danaa yuuxu ndax damaa gis kaaba gi dafa ñuul mu ne stone xeer bi neya de Kaaba xeer bi nekk yow de kaaba gi mu ne is black mooy hajjul asad bi ñuy fóon mu ne stone mooy xeer bi neya ci wetu kaaba gi is black mu ne so I am a black man damaa ñuul mu ne I believe my God is black gëm naa ne sama yàlla dafa ñuul leen rek a jar yëg mi sëriñ bi réew mi nag dafa naqari àddina naqari waaye nit noonu la mas a demee ndax ku fi mas a ñëw weddi nañ la ki fi indi ñëppit weddi nañ ko weddi giñ ko weggee tax mu seet si yaa ngi ñëw de yaa ngi ñëw de oui ma mais nga ko de yaa ngi nga ko de ko foofu la de malatu bi rabbi mu jilal mawji wal yambi baax na daal jërëjëf baax na télé yéen baax na maddi sayet man li yaqulu haka xabla maddi yet noonu rek la demee fii mu ne bi fi sëñ bi ñëwee ñu gis ko ci saayir bañ ko noppee gis ba àddina di tukki loolu mu wax ci bàmmeel kenn dootul laaj kuy sa borom dañ lay laaj rek ndax xam nga Ahmadou soo ko Mbàkke de wax nañu ko dugg ci bàmmeel danañ ko laaj jën yàlla nga doon jaamu ci ban yonente nga doon sukkandiku ci ban dalil nga doon def sa topp sëñ bi daal def ni mu defoon loxo yi moom sëñ bi daal ne sër loxo yi daal ne bis naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram di wax di ko wër naan bis naka tey borom mbir yi soppi nañ mbiram daal ne bis naka tey ku dugg ci bàmmeel ana loo defoon ak Ahmadou lañ lay laaj ana loo defoon ak Ahmadou lañ lay laaj ak noo demee ak moom loolu rek la ñu laaj na waaw bu ko fa dugg boo ko xamul am loo naqari bu ko fa dugg ana Ahmadou noo demee ak moom rek kon dàkk raay bi dëkk ak dëkk raay bi dikk bokkul moos Ahmadou rek at dëkk ba noppi raay bi ñëw waaye ku dul sëñ Bamba sëb dëkk la mag ba ci Moustapha Makka la juddoo kon moomu ko mu gàddaay fa dem Madinatul Munawwara wàccub liggéey à l'âge de 63 ans ñu denc ko fa kon moomul Madina keneen koy kaarawu ko ne nag moomoo sëb dëkk moo tax Serigne nangam am Serigne Ndakaaru Serigne Louga Serigne Kaolack nangam waaye Serigne Touba moom amul borom Touba ngay wax moom Touba Touba nag bu ko moomee lee ñu xam ki mu Touba mooy sajaratun fil janna yonte yàlla Isa dafa laaj yàlla ne ko luy Touba mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp léppam ajjana la xetam day mel ne misk cakkaam mel ne junjeer ku ca naan dootoo marati mukk yonte yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci mu ne ko mënta nekk dafa am yonent boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan yow nag duma la rey dama lay yéegal fi man su ma dee ba ci mujjug jamono ma delloo si la addina ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonent boobu ma lay wax su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan da nga leen dimbali ci noonu yàlla ya ñuy dajal ci jamono nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga gis julli jot te duñ julli ndax dañoo weesu foofu tayit yonent du dikk seen gannaaw seenub yonent mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñ mu ne ko de xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd ñu am yar la ñuy doon
ñu teey la ñuy doon waaye man yàlla dama yëkkati seeni daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah dañ koo fonk ca laa leen di tàbbalee àjjana boo demee àjjana ñoo cay gën a bari loolu mooy noonu danoo waral delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ndax dafa am lum nu defal dafa wax ne yéen sama ñooñ bu leen jàq bu leen tiit ci àddina ak ci àllaaxira danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol buur du leen gën a neex lu muy lekk buur du leen gën a rafet fu muy dëkk te kuy rey buur teggi leen loolu nag dafa am njukkal luñ ko war a delloo mooy bañ koo booleeg dara wasalaamu aleykum